bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbih assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu leen ziar fas yéene ñëw nag ci càllala gu bees goo xam ne ñu ngi ko jagleel ku ñuy wax Mouhamadul Amine Diop ginnaaw bu mu defee ay ndégg jëmale woon ko ci kilifay tasawuf yi mu mel ni nag dañ jot nañoo jàng ndéggat yi waaye nag dégg nañ ci ay njuumte yu bëree bëri yoo xam ne bëgg nañ koo leeral benn par benn ba na muy jeexee ragal nañ ne nag du mën a nekk benn xalqa mbaa ñaar mbaa ñett xëy na dana ko ëpp waaye xam naa fekk muy jeex day mel ne duñ bàyyi loolu nag miin nañ ko ci niti wahaabi yi maanaam fekk kilifay tasawuf yi nga xam ne seen wax day xóot ñu dugg sa dégg ci loo xam ne kilifa ga jubluwu se loolu ña ko topp itam dégguñu se loola ñoom ñu dégg ko cëpp te ci seen kaw déggin woowu ci la ñuy tabax ay mbir di àttee ko def yëf ànd ak ne ñu bëree bëri ci ñoom sax nag dañ jut ay borom xam yoo xam ne sax mën nañoo dégg waxe kilifa googa te pourtant seen sëriñ ci bind nañ ci ba tàyyi Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya ku ci ne rek boo delloo ci mbindam nga gis mu wax leen ne kilifa danay wax loo xam ne zahir bi day nuru ak kufru te moom maanaam wér la ci jublu te léeg-léeg sax Ibnu Taymiya askan ko sax ku mel ne Isa ci boppam Isa nga xam ne yonent la alayhi salaam xëyti wax yu mel noonu danañ leen wax tamit ne am na ci yoo xam ne ci xaalatu sukkuru lañ ko waxe seeni sëriñ wax nañ leen loolu waaye nag daa mel ne dañoo dër bopp seeni sëriñ wax na leen ko suñuy sëriñ tamit wax nañ leen ko waaye ginnaaw ñoom ay gone yu amul kilifa lañ te amuñu xam-xam xëy na moo tax lu bëree bëri ñu ciy dugg di firi waaye itam day mel ni day am la leen lu ne ci ginnaaw moom mooy xëy na bëgg a niinal sab ceeb mbaa bëgg a siiw mbaa yeneen intérêt yoo am ci mbir mi loolu dana ci am na ci ñoo xam ne nag moom dëgg la ñuy wër waaye dañoo xamul te wahabi yi bu xam nag moom wax dëggal nag daa bëriwul moom yaakaar naa kilifa gu mag sax nag suñu Xaadim Buso léegi leeral na ne moom xëy na yëf yi demee wutoon noonu kon ñi ngi ndokkeel suñu Xaadim ba ñoo dugg ci waxtaanu am solo bii mu def te yii nag daa mat a bëri la xam naa suñu Xaadim moom wax mun nu jot gi mel waaye bii moom bu ko mënoon def jamono yi ne baax na am na solo lool solo foo ko takk weesu na ko te it Muhammad ibn Abdul Wahab moom leeral taarixam rek doy na wahabi yi leeral seen taarix rek doy na raddu leen kon bokk na ci xeetu raddu yëpp solo leeral seeni jaar-jaar rek doy na jërul sax ngay wax nit ki baax nag baaxut leeral la fa mu jaar rek ak ni muy gisee ak la ne ci seeni téere loolu moom bu leeree rek yaakaar na ne ñaamum xel wala ñuy wër dëgg dañ leen bàyyi kon xam naa ñu ñëw ci sun silsila bii nga xam ne moom lañ fas yéene ubbi tey bari na ay tomb ñu ñëw ci benn par benn ba ni muy jeexe xam naa tomb bi nga xam ne nag moom lañ njëkk a dajeel kon dañ koy tàmbali fi mu tàmbalee rek topp ko ni mu doon toppee audio yi moom ci boppam biñ ko dégloo nag njuumte bi ñu njëkk a dégg mooy moom Mouhamadul Amine Diop moomu nga xam ne moo doon raddu kilifa yi di jéem a wane ne tasawuf baaxul bokk na ci lam leen njëkk a tuumaal wane ne dañuy sos lu bees dañuy sos ay biddaa te moo ne sun borom subhanahu wa taala daa wax ci alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum ànd ak ne diine ji ma toon na jamono yonti waaye suufi yi dañuy sos ay mbir yoo xam ne wuti dalil loolu nag tegtaloo na ci yi nga xam ne moom la wahaabi yi faral di tegtaloo rek lu mel ne al yawma akmaltu lakum diinakum ak xeer yu mel noonu ngir tontu loolu nag dañuy wax ne bokk na ci sabab yi nga xam ne tax na gaa yu biddaa yi réer mooy dañuy jël aaya alquran féetale ko foo xam ne loolu tax koo wàcc moo tax ñenn ci gaa yu biddaa yi ñi mel ni xawaarij yi te wahaabi yi borom xam yu bari wax nañ ne ay xawaarij lañ Ibnu Omar daana wax ne ñoo yées ci nit ñi ndax dañoo dem ci ay aaya yoo xam ne ci ay yéefar la wàcc ñu féetale ko jullit ñi loolu di wane garaaw boo xam ne jël ayab alxuraan jëmale ko foo xam ne loola taxu koo jóg ni mu garaawe nga xam ne ki koy def sax saxaaba yi ci fam daanañ la wax ne yow yaa yées ci nit ñi te it foo leen fekk nag gaay biddaa yi ay aaya ci xaddis moom dañ koy mën a wax boo xoolee xawaarij yooyu bokk na ci seeni melokaan mooy yaquluuna min xayri qawlil bariyati xeeti wax yi gën ci yi mbindee fi wax moom la ñuy wax alquran nee na xadis nee na ànd ak ne ni ngay firi alquran du noonu gëmewoo ko na nga koy waxee itam loolu ci sifaatul xawaarij
ci la bokk boo demee ci xaddis yi dañ ko gis kon lu mel ni al yawma akmaltu lakum diinakum kullu bidaatin dalaala man ahdasa fi amrina xeet yooyu ñuy wax dañ koy wax te dégguñu ko loolu nag moo dal ku mel ni Mouhamadul Amin Diop mii ndax suñu borom subhanahu wa taala nas yooyu jubluwu ci fekk loo xam ne am na dalil nga sos ko tey mbir yu baree bari sos nañ ko ci lislaam waaye am nay dalil loola la ko tax a jóg du mbir moo xam ne ab dalil daa ñëw saxaaba yi ak ñu dul ñoom sos nañ ay mbir ci misaal rek saxaaba yi sos nañ dajale alquran ànd ak ne amul dalil xawas waaye am na dalil am bu fekkee doo gis yonent bi ne nañ dajale alquran itam da nga xam ne am na maslaxa bu ci am ak loo xam ne sharia woote na ko ba nga xam ne mën nga caa sukkandiku xam ne lii moom am na dalil kon dajale alquran lu ñu sos la waaye dafa am dalil ak yeneen lu ci mel noddu ñaareel geeg loolu ñuy wax taarif maanaam dajaloo lu mel bisu ba arafa saxaaba yi am na ci ñu ko doon def dafañ ko daan defee du arafa yooyu yëpp xëy na doo ci gis dalil xaas waaye mën naa am dalil am kon ñoom saxaaba yi lañ njëkk a tuumaal ndax bu fekkee al yawma akmaltu lakum diinakum lu bokk lu ñu defutoon keroog rek bokkut ci diine saxaaba yi defaat nañ ay mbir yu bari ginnaaw loolee loo xam ne ab aaya boo xam ne spécial pour loola la moom doo ko gis waaye nag ci biir dalili sharia yi mën nga caa génneel ab àtte moo tax borom xam yi nga xam ne ñoo xam xadis bi ñu koy firi fu mel ni Fathul Baari Ibnu Hajar day wax ne wal muraadu bi qawlihi kullu bidaatin dalalatun ma uhdisa wala dalila lahu min alsharci bi tariqin xaasin wala am neen li ci jublu mooy loo xam ne dañ koo sos te amul ab dalil ci sharia moo xam nag tariq xaas la nga xam ne am na daa ñëw ci loola wala muy tariqa am nga xam ne yeneen nusuus yi mën nga caa génneel loola ab àtte kon buñ koy wax mooy loo xam ne amul dalil te loolu nag kenn wax ko kenn du la wax ne la bidaa xasana dama koy sos te amul dalil loolu nga ñi mu ko wax jullit ñi wuute wuñ ci ne di su def lu amul dalil moo xam bidaa xasana nga ko tudde wala maslaha mursala noo ko mën a tudde moom faaw moom dalil moom moo tax borom xam yi nga xam ne ñoo dégg alquran ak sunna ku ci mel ne al imaamu shafii moo tax borom xam yi nga xam ne ñoo dégg alquran ak sunna ku ci mel ne al imaamu shafii dafa waxoon ne biddaa ñaari xeeti biddaa la am na biddaa boo xam ne bu ñu sant la maanaam bu baax la am na biddaa boo xam ne nag bu ñu ŋàññi la loo xam ne dëppoon ak sunna loola moom même bu fekkee biddaa la lu ñu sos la loola lu ñu sant la waaye la baaxut mooy loo xam ne daa wuuteeg sunna loolee mooy la ñu ŋàññi loolu nag Abu Nuaym génne na maanaam yi ci yoonu Ibrahima ibnul Junayd jële ko ci alimaamu Shafii alimaamul Bayhaqi tamit boo demee ci manaqibu Shafii nee na qaala al muhdasaatu darbaani maa uhdisa yuxaalifu kitaaban aw sunnatan nee na yi ñu sos ñaari xeet lañ wenn xeet wi mooy loo xam ne dañ koo sos mu wuuteeg alquran wala mu wuteeg sunna wala mu wutee ak asar aw asaran aw ijmaan wala mu wuteeg loo xam ne jullit ñi dañ caa dëppoo fa haadihi bidaatu dalal kon bi yonent bi wax kullu bidaatin dalalatun alimaamu Shafii firi na ko ci asar yoo xam ne dafa am ay sanad ba ci sa Shafii mu wane ne bidda yu sos yi ñu sos day ñaari xeet la baaxut mooy loo xam ne dañ koo sos mu wuteeg alquran wuteeg sunna wala mu wuteeg ab asar wala loo xam ne jullit ñi dañ ciy def ko loolu kullu bidaatin dalalatun jooju ñuy wax looloo ko tax a jóg xeetu ñaareel bi mooy wa ma uhdisa min alxayri laa yuxaalifu shay'an min dalika fa haadihi muhdasatun gayru mazmuma loo xam ne nag dañ koo sos waaye wuute wut ak alquran wuute wut ak sunna wuute wut ak xadis loola lu ñu sos la waaye rek du lu ñu ŋàññi de kon diine mënees na cee sos mbir yoo xam ne daa ami dalil te diine du ko ŋàññi loolu Ibnu Hajar indi na ko ci Fathul Baari bi mu ko indee ba noppi itam ak lee ma njëkkoon di wax te daanaka yëpp Shaafi'i lañ ko solo dañoo bokk maana dane wa qassama baadu al-ulamaa al-bidaata ila al-ahkaam al-xamsati wa huwa waadih nee na borom xam yi si séddale nañ
biddaa juróomi xaaj am na ci biddaa bu dagan am na ci biddaa buñ sopp am na ci biddaa buñ sib am na ci biddaa bu araam am na ci biddaa bu war kon juróomi atte yëpp biddaa mën na caa ñëw kon du lu ñu sos rek lu ne baaxut da ci am li ñu sos da ci am lu baax am ci yu baaxut dañuy xool rek ba xam ndax am na dalil wala déet kon tëb rek ne lépp loo xam ne amutoon kero ba ñëw wax al yawma akmaltu lakum diinakum tuumaal as-salafu saalih la tuumaal al a'immatul arbaa la te ci as-salafu saalih lañ bokk waaye tuumaal ahlu sunna wal jamaa la ndax boobu déggin amuñu boo demee ci al imam Nawawi sax kullu bid'atin dalaalun jooju sax da nga xam ne boo muyut ko naamun maxsuusun la ndax man sanna sunnatan hasanatan ak yeneen affaire yu sukkandikoo boo demee ci Ibn Hajar ba tey day wax ne wal bid'atu asluha ma uhdisa ala gayri misalin sabiqin wa tutlaqu fi shar'i fi muqabil sunnati nee na biddaa mooy loo xam ne dañ koo sos te amutoon lu mel noona lu ko jiitu bu dee ci sharia nag des na ko wax ci lu jàkkaarloog sunna bu dee boobu nag nga xam ne daf moom lu wuteeg sunna la boobaa nag moom fa takoonu mat moo matal waaye li ci Ibnu Hajar al Asqalaani teg mooy wa taxqiqu annaha in kaanat mimma tandariju taxta mustahsanin fi shar'i fa hiya xasanatun wa in kaanat mimma tandariju taxta mustaqbaxin fi shar'i fa hiya mustaqbaxatun wa illa fa hiya min qismi almubaaxi wa qad tanqasimu ila al ahkaami alxamsati nee na taxqiq bi daal mooy bu fekkee lu ñu sos la te fekk mu dugg ci biir loo xam ne lu ñu rafetlu la ci sharia loola lu rafet la bu fekkee daa dugg ci loo xam ne nag lu ñu bonlu la ci sharia loola lu bon la bu demewul noonu nag moom lu dagan rek lay doon mën naa dugg sax nag ci juróomi atte yëpp comme ni ma ko rombe woon léegi kon biddaa da ci am bu war am ci buñ sopp am ci buñ sip am ci bu aram am ci bu dagan juróomi atte yëpp ci mën a am kon Jóob xamal ne noonu mësunoo woote woo ne daañ def ci diine lu amatul dalil dalil bi nag mën naa ne ka am wala xoof waaye boo déggee ñuy wax al bidaa al xasana itam jubluwuñ ci loo xam ne ab dalil amu ci turuqu suufi yii nag daa bokk ci al bidaa al xasana ndax ci wasaa'il yi nga xam ne dana dimbali ab jullit mu mën a jaamu boroomam jaamu gu wér sellal ay jikkoom aw ci yoonu ci la bokk te loolu al adilla al amma tegtale na ko bu dee biddaa yu baaxul yi nag suñ sëriñ si moom ñoo njëkk a woote ku ko ba ndax sëriñ Tuubaa ci moom boo xooloon mbindam da gis mu ne turika iqtifaau athari salaf li biddaa in xad zuyinat baynal xalaf kon biddaa yi yu baaxul yi moom kenn jiituwu ci tere ko ahlu tasawuf yi ñuy faral di wax yu ñu sos gaa yi biddaa bi nga xam ne moom la ñuy bañ ko sos moom lañ ràññeegut xam nga ne gaa yi nag dañoo defee fari yi ci diine moom fari ji daal lañ defagut moo tax boo demee ci xutab yi nga xam ne Cheikh Aliou Cissé tuxale woon na ko dajale na ko ci xutba yi Baye Niass daan def Baye Niass dafa wax bi mu wax ci wér de suba ngoon wax indi benn lu bokk ci alxuraan wa sabaxoo bukratan wa asila dafa wax ne am na ñit ñoo xam ne seenu dégg dafa néew maanaam seenu dégg dafa yaatuwul dañuy wax ne xaadiri ak tijaan yi ak yurut ñoom ñaar dañ koo sos te seenu dalil mooy al yawma akmaltu lakum diinakum yonent bi indi na diine te laata moo génn àdduna la ca waroon mat lépp mat na dara des ci kon ku defaat leen ginnaawam yaa ko sos Baye Niass ne waaye bu fekkoon te nit dafa indi loo xam ne nekkut ci alxuraan nekkut tamit ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu mën a wax ne dolli ne ci diine te loolu kenn nanguwu waaye koo xam ne la mu indi alxuraan na moo ko yaxal xaddis yaxal ko li nga xam ne Abdou Xaadir indi na ko ak Ahmadu Tijaan yi ba noppi ñu naa loolu biddaa la nee na loolu nag ci dëgg-dëgg du dëgg kon mañ moo wax ko sab bi Cheikh Aliou Cissé tuxale woon ci Baye Niass page 37 ku joxe dem da nga fekk loolu al wirdu sabaahan wa masaan wa sabahu bukratan wa asila id yujadu unaasun ilmuhum qalil summa yaquluuna hadihi turuq alqadiriyatu waltijaniyatu wa gayruhuma laysat kama qaalu daliluhum al yawma akmaltu lakum diinakum wa rasulullahi ata biddiini ma xaraja min
من الدنيا حتى استكمله أتى بكل الدين لم يبق شيء ولكن لو أتى إنسان بشيء خارج القرآن أو عن كلام الرسول لقلنا أنه زاد في الدين وهذا أمر غير مقبول وهذا لو خمنا نص في القرآن نص لو خمنا جراب من وهذا غير مقبول من أما إذا أتى بشيء نص في القرآن نص في الحديث الذي أتى به عبد القادر وأحمد التجاني ويقال أنها بدعة فهذا كذب kon gars yi fer ijji lañ deful dañoo xàmmewul lan mooy sos ak lan mooy sos daana faral di dal nag ku xamut daana faral di dal ku xamut ndax waaye ahlu sunna la ñu woote mooy jàpp ci alquran ak sunna bàyyi gis moom rek buñ demoon ci rooxul adab da ngay gis mu naan nasihatun minni ila ixwani faltamisu tariqata tijaani tariqatun waaw faltamisu tariqata tijaani ba ni mu waxee ussisa bi sunnati wal furqaani kon ñoom waxuñu ne dañoo sos lu wuteeg sunna ak alquran xëy na nag nit ki mën naa bañ a xam sunna ak alquran gisi mbir ak néew xam-xam tax mënu koo xam mu ne kooka daa sos loolu nag jafe-jafe ba du sa mbir ma ci boppam waaye ca waa ji ci boppam la waaye ci moom la déggam néew loolu taw dafa am tariqu mahdil fadli wa ridwani tariqu mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani waxaat na feneen tamit ne الطريقة الصوفية وعلى الأخص الطريقة التجانية التي نحن عليها طريقة النبي صلى الله عليه وسلم kon saxal na ne tarixa yi mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon doorut loo xam ne dañoo wax ne dañoo sos lu bees kon wax tëb ne boo sosee dara ginnaaw yonent bi loola la nga sos aaya bee moo ko dàq ñàkk a dégg aaya bi la te ña nga njëkk a tuumaal mooy saxaaba yi ci boppam kon li wér te wóor mooy boo jàngut ba noppi di wax da nga loru da nga lore wax ne tasawuf biddaa la ci boppam nag day wane ne nit ki ca dëgg-dëgg nitu biddaa la ndax ahlu sunna amu ci koy wax loolu même seeni sëriñ ñoom waxuñu loolu yee ci am xam-xam laay wax de ku ci mel Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiyya borom xam du wax loolu koo dégg mu ne tasawuf biddaa la rek amul xam-xam boo demee ci al imam an-Nawawi ci risalatul maqasid fi maqasid tasawuf dafa wax ne usulu tariqati tasawuf xamsatun taqwallahi fi sirri wal alaniyati wa ittibaai sunnati fi al aqwali wal afaali wal iraadi an al xalqi fi al iqbali wal idbaari wal rida an illahi fi al qalili wal kathiri wa rujuci ila illahi fi sarraai wa darraai al imam an-Nawawi boo demee ci risalam boobu daa wax ne yoon tasawuf cosaani yoonu tasawuf juróom lañ bu njëkk bi mooy ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ te loolu nag ku ne xam ne sëriñ tasawuf yi moom daanaka mooy seen woote ak topp sunna loolu itam koo ci dem rek da nga fekk mu topp loolu sunna ci wax yi ak ci jëf yi ak dëddu mbindee fi ci looy jublu ak looy dem du mooyu ak gërëm yàlla moo xam lu néew nga am wala lu bari nga yor ak dellu suñu borom subhanahu wa taala ci jamonoy bànneex ak jamonoy naqar kon al imam an-Nawawi nee na lii mooy cosaani tasawuf ku fonkoon tasawuf la boo demee ci saxiix muslim sax mi ngi wax ci ku ñuy wax Raawi mu ne nasha'a bayna suufiyati fi xujoorihim wa wasala ilayhi barakaatu anfaasihim mu di ko tagg ne dafa sos ci biir suuf yi ci ron suuf yi la yaroo seeni barke àgg ci moom kon ahlu sunna nii lañ gisee tasawuf boo demee tamit ci al imaamu Saatibi te waxaab yi di ko faral tudd surtout bu ñuy wax biddaa boo demee da ngay gis Saatibi di wax ne li anna kathiran min al-juhhaali ya'taqiduuna fiihim annahum mutasaahiluuna fi al-ittibaa'i wa anna ixtiraa'a al-ibaadaati wa iltizaama maa lam ya'ti fi shar'i iltizaamuhu mimmaa yaquuluuna bihi wa ya'maluuna alayhi
wa haashaahum min dalika an yusannifuuhu aw yaqulu bihi an yactaqiduhu aw yaqulu bihi nee na ñu bëree bëri ci ñi réer ñi mel ni Madoune Diop rek ñi mel ni Mouhamadou Lamine Diop dañoo yaakaar ne gaa yi tasawuf dañoo sàggan ci mbirum topp yàlla ak jàpp ne fent ay jaamu yàlla yu amu ci dalil ak fent ay jaamu yàlla ak warlu loo xam ne sharia waxut ne nas ko warlu waa tasawuf dañ koy wax nee na gaa yi xamul ñoo koy wax gaa yi xamul ñooy defee ne borom xam ñooy jëfe waa tasawuf ñooy jëfe loolu ñoom sori nañ loolu ëpp nañ di def lu mel noonu di fas loo xam ne noonu la demee wala ñu di ko wax fa awwalu shay'in banaw alayhi tariqatahum ittibaau sunnati wa jtinaabu ma xaalafaha nee na Shaatibi yi nee na waa tasawuf li ñu njëkk a tabax seen tariqa mooy topp sunna ak teet lu wuuteeg sunna nee na waa tasawuf lii mooy li njëkk a tabax seen mbir ba dema ci al-i'tisaam page 149 ci benn mool bi xam naa ko wër beneen mool bi boo mu waxee naa la wax fan la ci toll Shaatibi way mu ne wa anna as-suufiyata alladina nusibat ilayhim at-tariqatu mujmi'una ala ta'zimi ash-shari'ati nee na sëriñi tasawuf yi nga xam ne ñoom lañu askan tariqa bii ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne dañuy màggal sharia muqimuuna ala mutabaati sunnati nee na ñu sax lañu ci topp sunna gayru muxilliina bi cheyin min aadabiha lenn ci teggi ni sunna yi amul benn buñ ciy bàyyi buñ ciy sàggane wala ñu di ko yàq abaadu nnaasi an il bidaa yi nee na bidaa yu bon yi ñoo ko gën a fëri ñëpp xam nga kon ci jëppul ne tariqa ak ay tasawuf yooyu moom biddaa la woon kon biddaa bi ñuy tere ku ko xamut ba nag tëb rek koo seen mbir daal ne nangam biddaa la ca dëgg-dëgg di laa war sa dégg al usuli yoon ak borom xam yu mag yi leer Shaatibi mii bokk na ci ñi gën a leeral mbirum biddaa lan la te gis nga ne lii lay wax ci tasawuf mu ne wa lidalika la tajidu minhum man yantasibu ila firqatin min alfiraqi dallati wala man yamilu ila xilaafi sunna nee na kuréel yu réer yi xam naa mooy yu mel ni mushabbiha yeeg yooyu rek doo gis kenn ci waa tasawuf di askanu ci yooyu kuréel wala mu jeng jëm ci lu wuuteeg sunna wa aktharu man zukira minhum ulama wa fuqaha wa muhaddisoon ñi gën a bëri ci kilifa yi nga xam ne moom lañu askan tariqa tasawuf nee na ñi ci gën a bëri ay borom xam-xam lañ wala ñu ak ay fuqaha ak ay borom xam-xami hadis wa mimman yuxadu anhu diinu usulan wa furuan kilifa yu tasawuf yooyu nga xam ne ñooy borom tariqa ñi gën a bëri ci ñoom ay fuqaha wala ñoo ay muhaddisoon ak ay nit ñoo xam ne dañuy jël ci ñoom diine moo xam pas-pas yi la wala ak ay fiq yi boo demee tamit ci al imam Shawkaani dafa wax ne xamal ne maana tasawuf bi ñu sant mooy dëddu àdduna ba nga xam ne wurusam ak suufam ñoo yem fa moom boole dëddu nag li nga xam ne moo ne ci nit ñi xanaa maanaam ku la tagg ak ku la ŋàññi nga yamale ba nga xam ne yow taggu ñu ñeeg seenu ŋàññi yow benn la fi yow nga saxla woon ak di tudd yàlla subhanahu wa taala ak di jaamu yàlla goo xam ne dalay jegeel suñu borom nee na ku mel ni kii yow suufi nga nee na i'lam anna maana tasawufi almahmudi huwa zuhdu fi dunya xata yastawiya dahabuha wa turabuha thumma zuhdu fi ma yasduru an innaasi min almadxi wa zammi xata yastawiya indahu madxuhum wa zammuhum ثم الاشتغال بذكر الله تعالى والعبادة المقربة لله فمن كان هكذا فهو صوفي نانا نكملني وعند ذلك يكون من أطباء القلوب ويداويها نانا كو أكسفينك دانا بوك سي دكتور خولي جامانو يتم دانا مانا فاج دانا مانا فاج خولي بما يمحو الطواغيت الباطنية من الكبر والحسد maanaam xeeti jàngoor yoo xam ne da nga ko mën a génne ci xol yi lu ci mel ni kaaw jëf ak kiñaan ak rëy ak yu mel noonu wa amsaalu haadihi al-gharaa'ib mu ne nag
ku agsi fii summa yaftaxu llahu lahu abwaaban waaw nee na jëm ku agsi fii yàlla dana la ubbil ay bunt abwaaban kaana anha mahjuban bunt yoo xam ne yàlla da la ko yiiroon bu mënoo caag laata nga agsi fii fa yubsir wa yasmau wa yafhamu bi xawaas kon jamono jooju da nga dégg da nga gis ci ay xeeti yëgukaay yoo xam ne dara du ko yiir walis xaqaayiq yi nga xam ne mooy xaqaayiqul xaq bi xawaas la yaxjubuha an xaqaayiqil xaqi xaajib kon boo demee ci alimam Shawkaani loolu la wax ba ci ñenn ñi nga xam ne sax ñenn lañ ci taalibe Ibnu Taymiya yu mujj yi ku ci mel ni Muhammadul Amin al-Shanqiti ci Adwaa'ul Bayaan li muy jege gaayee li teewut mu ne wala shakka anna minhum man huwa ala tariq al-mustaqim min al-amali bi kitabillahi wa sunnati rasulihi amul sikk sàkk ne am na ci waa tasawuf ñoo xam ne ci alquran sunna la ñu nekk waxaat na yu bëree bëri taggaat leen ci texte boobu ñam te lim ne ñooñaa ca nekk tamit bari nañ nee na wa bi dalika aalaju amraada qulubihim wa xarasuha nee na ci loolu ci lañ faje jàngoro yi nga xam ne mooy jàngoro yi xoli nit ñi ci lañ ko wattoo itam wa arafu axwaalaha wa takallamu ala axwaali alqulubi xam axwaal yi xol yi wax tamit ci nan lañ koy wax ci mbiri axwaal yi tamit kalaaman mufassalan kama huwa maalumun waaye ñi suufi yi nga xam ne moom la Shinqiti yi nga xam ne wahabi yi moom nangu nañ ne borom xam la nañ déglu suufi yi lim ne ñoo mel noonu nee na mooy Abdurahman ibnu Asiya ak ibnu Ahmad ibnu Asiya ak ibnu Askar ak Addaarani ak ñu mel noonu ak ku mel Sahl ibnu Abdullah Tasturi Abu Talib al-Makki ñi nga xam ne daanaka boo demee ci Ahmad Lo dañ leen di ngaañ ci téeréem yi Abi Usmaan an-Naysaburi Ar-Razi ak al-Junayd ibnu Muhammad te ñi ñëpp ngaañ ñi leen moo fees téere wahabi yi ak waman sa lépp ci teg mooy waman saara ala min walihim maa nekk ku jaaral fa Junayd di awan ak Abu Talib al-Makki ci gisinu suñ xiit yi moom yaa ngi ci alquran ak sunna kon xam naa ne loolu doy na waar kon nee na wa man saara ala min walihim li annahum aalaju amrada anfusihim bi kitabillahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wala yaxiiduuna an il amali bil kitabi wa sunnati zahiran wa batinan nee na ñooñu kat faj nañ jàngoro yi seen bopp ci alquran ak sunna tey duñ jéng mukk ba duñ jëfe alquran ak sunna moo xam ci zahir la wala ci baatin la mel ni tomb bu njëkk bi liñ ci wax doy na xam naa ñu jeexale ko rek ne sëriñam Ibnu Taymiya moom tere woon na ko ŋàññi tasawuf Ibnu Qayyim tamit nee na at-tasawufu zawiyatun min zawaya suluki al-haqiqi Muhammad ibn Abdul Wahab nee na tasawuf diine ñaari xaaj la benn xaaj mooy tasawuf kon day mel ni waxam jee moom ay sëriñam sax anduñu ci tëb rek bëgg a wax ne nangam dañ koo sos wala nangam bi daal ak yu demee noonu kon ñu yemani foofu ci tomb bu njëkk bi ñu ñëwaat ci beneen tomb mooy wax gi mu wax ne bokk na ci jihaad ar-raddu ala al-mubtadi' maanaam min al-jihaadi ar-raddu ala al-mubtadi' moo ko tekkee ci arab li mu wax ci wolof day mel ni kon loolu la waaw loolu de moom dañ lay wax ne la wax nga dëgg moo tax as-salaf as-salih bind ay mujalladaat di raddu ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ku ci mel ni Muqaatil ak Umar ibnu Karram nga xam ne yéen a doon di seen pas-pas yooyee nuróole yàlla ak mbindeef ak di wax ay yàlla bu yéegee ci aras day def kii yeeg day istiqraar ca aras ak xeeti biddaay yu mel noonu Abu Hanifa daana wax naa ataana ra'yaani xamisaani min al-mashriq jahmun mu'attilun wa muqaatilun mushabbih muqaatil moomee nag yéen ak moomoo bokk pas-pas baabag yu bari yéen a ko nuróole daanaka sax mën naa gisaguma fu ngeen wute
kon raddu leen moom boo nee dafa war dëgg la ndax fardu kifaaya la comme ni ko xaraas yi waxe loolu d'accord nañ ci yow wax ji kay mooy ñan ñooy mubtadi waaye moom raddu mubtadi moom amut wuute waxaat na tamit ne Ahmad ibnu Hanbal dafa wax ne bu ma noppee yow nga noppi bëgg a tegteelu daal ne asalafu saalih dañ doon wax ne moom mbirum biddaa waris cee noppi moom nag fi mu ko jëmale moom mooy lu mel ni tasawuf ak yu mel noonu ànd ak ne Ahmad sax nag ba mu koy wax jëmaliwu ko woon fii ci mbirum ruwaatul ahadis lay wax indi waaye sax dégg moom mu indi masdar waaye xam naa wax ji ndax alkifaayatu boo demee ci xatibul Bagdaadi nettali na ko fa ci la ko ci Jurajaani ne qultu li Ahmad ibn Hanbal innahu la yashtaddu alayya an aqula fulaanun daifun ma ne diw daif la de man wax ko tar na fi man lool wala diw fenkat la loolu moom wax ko daa tar fi man Ahmad ne fa bu fekkee yow noppi nga man ma noppi kon ki nga xam ne xamul moom nan lay def ba xàmmee li wér ak li wérut loolu ci mbirum xadis loolu waaye waa ji moom day mel ni da koo bëgg a féetale waa tasawuf wala ñu mel noonu tayit bu dee waxkatu lu dëgg moom alimaamu Sukki waxoon na ne sax bokk na ci mujassima yi ak mubtadia yi nga xam ne ñoo gaa yi bokk pas-pas alimaamu Sukki waxoon na ne ñi dul wax dëgg moom ñoo yaa ci jiitu xam naa ne kon xëy na yéen a koy gën a yelloo xam nga waxaa bii nag ni muy def ci aaye ak xadis yi nga xam ne jékki-jékki rek wax dara nga xam ne léeg-léeg mën naa nekk maanaam mu féetale ko foo xam ne loolu tax koo jóg dafay def ci yu bëree bëri waaye ji itam da nga koy dégg mën a l'islam ju wér mooy loo xam ne ci alxuraan la jóge ak sunna ci na ko saxaaba yi dégg ak ñi leen topp ak ñu mel ni ñeenti al aimmatul arbaa nee na ñoo ñooy ahlu sunna wal jamaa xam nga loolu wax ju wér li waaye kalimatu xaqin urida bihi baatil ndax daa bëgg wax ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa te safaan bi moo am loolu kenn gënuñu ko wax nun waa tasawuf ndax boo demee ci Junayd nee na man lam yaxfaz al qur'ana wa lam yaktub al xadisa laa yuqtada bihi fi hada al amri li anna ilmana hada muqayyadun bil kitaabi wa sunna loolu alimaam al Junayd di wax nee na koo xam ne jàngoo alquran bindoo xadis tamit sun mbir mi duñ ci roy ci yow ndax nun sun xam-xam bii ci alquran ak sunna lañ ko tënk kon ilmuna hada muqayyadun bi xadisi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci risaala Qushayriya da ngay gis ne Junayd loolu la doon wax ñu bari ci kilifa tasawuf yi itam loolu Junayd wax rek la ñuy wax comme Sëñ Tuubaa nee na zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab boo demee ci Qushayri ci risaala ba nee na i'lamu rahimakumullahu anna shuyuuxa haadihi taa'ifati banaw qawaacida amrihim ala usulin saxiixatin fi tawxiidi saanuu biha aqaaidahum an albidaci wa daanuu bima wajaduu alayhi salafa wa ahla sunnati min tawxiidin laysa fiihi tamsilun wala taatil nee na xamal ne kat sëriñi tasawuf yi sëriñi kuréel bii nga xam ne mooy ataifa suufiya seen mbir dañ koo teg ci ay cosaan yu wér ci tawxiid yoo xam ne ñoŋal nañ ci seeni pas-pas ba ay bidaa du ca dugg li nga xam ne itam ci lañ fekk asalafu saalax ak ahlu sunna ci tawxiid moom lañ saxal te loola nuróole yàlla mi def mbaa yamale ko dara wala nga weddi lu sax loolu mu amu ci kon loolu moom du mooy question bi kay mooy sa wax ji loo ci bëgg a tabax waxaat ne itam ne tarixab gaa yi gis ko askan ñee xanaa du luñ leen di askan waaw mu mel daa bëgg a wax ne kon boo nee man murid laa wala tijaan laa da nga mënut askan ci saxaaba yi kon li nga ci mën a dégg day mel li bëgg a wax kon moom mooy
ahlu sunna duñu askanu ci ab tariixa mbaa duñu askanu ci leneen loolu nag ak ñàkk xam dëgg la moom da yaakaar naa sëriñam Ibnu Taymiyya ci boppam bu gëstoon dana xam ne ay xanbali la wahabi yi itam ñee nekk arab saudi rek yooyu ay xanaabila lañ kon askanu ci mbir moom bu fekkee nee nañ ay xanaabila lañ la laay wax sax nag ne ndax masala yi wér ci bari na masala yuñ dëppoo rek Ahmad kon wax ne ku ne ku askanu ci mbir bokkoo ci sunna wala nangam wala ñee dewuñu askanu ci mbir rek kon léegi ku askanu ci mbir bokkoo ñoom aw yoon loolu ak réer du ko féete kaw bal sax sëriñam Ibnu Taymiyya bu demee ci Majmuul Fatawa nee na baril asmaau allati qad yasuu tasammi biha mislu intisaabi nnaasi ila imamin kalxanafiyi walmalikiyi walshafiiyi walxanbaliyi aw ila cheikhin kalqaadiriyi waladawiyi wa naxwihim nee na tur yi nga xam ne mën naa dagan ñu di ko tuddoo mooy lu mel ni ki askanu ci ab imam lu mel ni mu ne man xanafi la wala maliki la wala shafii la wala xanbali la wala ab sëriñ di ki qaadiri la maanaam ci yoon Abdul Qadir Jilaani la bokk wala adawi la wala yu mel noonu kon sa sëriñ bi ci boppam nee na yooyu tuddoo ko dagan mën naa dagan te ñu bari ci sëriñ wahabi yi itam tudd nañ seen bopp ay wahabi yi te ñoo ko bind ci seen téere te bu ma ko laajee mën naa ko génn kon di wax ne ku askanu ci béréb sàngam léegi nangam ak nangam loolu moom wahabi yi dañ ko xewal te seetluwuñ ko itam nag ndax ak réer rek la ak bu ñàkk xam waxaat ne itam ne ñoom dañuy topp am manhaj waaye topp ñu ay nit loolu nag tamit ci kalimaatul xaq allati taquluha alwahabiyatu wa yuraadu biha baatil ci la bokk la Sayyidina Ali waxoon ne kalimatu xaqin urida bihi baatil urida biha baatil mooy lii mooy ñi nga mooy yaquluuna min xëyri qawlil bariyati rek wala xeeti wax yu rafet yooyu nga xam ne gars yi bi day dañ koy def te bokkut rek la ñu ne wahabiya yi ak ñi ñu bokkal toppuñu ab manhaj lañ topp waaye manhajub kan manhajub Muhammad ibn Abdul Wahab buñ doon topp sunna duñu wuteeg ahlu sunna liñ nekk kan moo ci nekk kurul Muhammad ibn Abdul Wahab ak i gaayam kon Muhammad ibn Abdul Wahab lañ topp ci tashbih ak ci teqalee jullit ñi ak ci rey jullit ñi Daesh nga fee te Daesh itam kenn waru ko yedd nag ndax képp koo xam ne defe nga ne lu bees la rek yow xamoo taarixu Muhammad ibn Abdul Wahab defe naa si xarit bu sa ñëw na ci lu yaatu léegi ci ginnaaw yaakaar naa Daesh sax tane Daesh moo tane fuuf sax wahabi yi ndëkkee Daesh leen tane ak sukkandiku ay xaddis yu wéru di ca tabaxi mbir ak di jéem a tane ay xaddis yu wéru ngir bëgg a daane am mbir ak waxal dëgg lu ñu rut borom xam ak takfir jullit ñi manhaj kay moom ngeen topp xanaa manhaj bi kay daa baaxul waaye wax ju neex nag dafa gën a yomb fexe ba li nga ne maanaam wax ju neex moom ku ne mën na ko waaye est-ce que li ngay wax dëgg li foofu la wax ji ne xam naa bu muy tomb bi may jeexale tey doote tomb yi des na mooy wax gi mu wax jëm dugg ci mbirum tasawuf lan moo tax ñu tudde ko ak ñu tudde ko tasawuf ak wóote gi nga xam ne borom xam yi wóote nañ ci mu ne wóote yi am na ci yoo xam ne mënees na koo nangu am yum ne yii wérut nangam ak nangam xam naa li ma njëkk a laaj nag mooy yow yaay kan bay war a nangoo ka bàyyi koo xam ne boo waxee daanaka wax lu dëgg ni ngay firee texte yi du noonu maanaam nan yow yaay kan sax bay war a nangu ak a war a ba ànd ak ne man yi yooyu sax daanaka ba ci faral di taxaw ay mbirum safu la jógee ndax ci safaawu la jógee ak ndax ci suuf fa la jógee yooyu man daanaka solo lu ma donte borom xam ne dañ ko faral di indi te loolu da ngay gis ne daanaka sax ñu bari ci suuf yi daanaka duñ ci yàgg moo tax Al-Yaafi'i doon na wax naa laa yahummuna al-maana al-lughawi li tasawuf maanaam al-maana al-lughawi moom daanaka taxul mu am solo li ñu soxal daal mooy al-maana al-istilaahi comme ni ko Yaafi'i doon waxee
wax gi mu wax ne nag askanu gi askanu ci ahlu sufa wérut loolu may waxama waaye boo demee ci alxaakimu Naysaburi ci almustadrak moom nee na waa tasawuf ci ñoom lañ askanu nee na wahumu taifatul muntamiyatu ilayhimu suufiyatu qarnan baada qarnin nee na ñooy ñi nga xam ne ci la waa tasawuf askanu fa man jara ala sunnatihim wa sabrihim ala tarki dunya wal unsi bil faqri wa tarki taarudi li suali fa hum fi kulli asrin bi ahli suffati muqtadun waaye almaana lugawi wa musul li am solo rek mooy almaana al istilaahi yaafiinuuna laa yahummuna almaana lugawi li tasawufi wa ishtiqaaquhu lakin alladi yahummuna huwa almaana al istilaahi li tasawuf wa aydan laa yahummuna dikru xilaafi al ulamaai xawla almaana al istilaahi li anna baadahum arafa tasawufa بالثمار أو بعض الثمار وبعضهم عرفه بالأحوال أو بعض الأحوال نينا معنى الاصطلاح تبر ووتي كي بروك خامي ووتي نينا لولو يتيلون نه ووتي وون نه يني دنجكو تعريف ci meññent bi maanaam li ci mën a jóge wala lenn ca meññet yi ñeen ñi taarif ko ci axwaal yi wala lenn ci axwaal yi walakin alladi yahummuna huwa xulaasatu lmaana al-istilaahi nee na li leen yitteel tey mooy selli ci maanaam mi nga xam ne moom la ci jublu shar'an moom tasawuf wa huwa tazkiyatu nafsi wa tarbiyatuha lil wusuli biha ila al istiqamati maa al xaq wal istiqamati maa al xalqi bil ilmi wal amali wa taxliyati wa taxliyati wa taraqi biha lil wusuli ila allahi ay al xuduru maahu subhanahu ila kulli xaalin fi kulli xaalin wa hada fi lxaqiqati maqamu l ixsan al waarid في حديث جبريل kon maana al istilaahi ak woote gi ñu ci woote loolu itam taxul mu am solo li am solo rek mooy dëgg-dëgg mbir mi lan la te loola nag moom mooy fexe ba sellal bakkan yar ko ba mu mën a àgg ci ak njub ci diggam ak yàlla ak diggam ak mbindeef yi ci xam-xam ak ci jëf ak fexe ba tàggale ko jikko yu bon yi waaye fexe ba ba takkal ko jikko yu baax yi ngir mën a yéeg ak moom ba ci suñu borom subhanahu wa taala ci mbir mu ne te loolu nag ci dëgg-dëgg mooy maqaamul ihsaan bi nga xam ne moo ñëwoon ci xadiis Jibril boobee kon li am solo mooy du baat bi fii lañ ko xare xarewuñ ko fii loolu amul solo li am solo mooy tasawuf mooy lan kon ngir jeexal ñu jeexalee fi muy wax ne li tax ñu tudde leen suuf yi xëy na la gën a diggu doomu mooy dañ doon sol ay suuf dugal ci diine lu ci bokkul moo tax ñu tudde leen suuf yi waaw loolu nag moom daanaka jërut toll ndax dafa wuti dalil wax joo xam ne ki dafa wax ci duut benn masdar wala la muy wax xam ko teg loolu daanaka jërut toll sa bopp xam naa dañuy yemandoo fii ci première partie bi buñ ñëwaatee rek tàmbali fi mu doon waxee naa tasawuf yoon wuñ sos la ak nangam ak yeneen point yi ci toppaat xam naa damay ragal lañ koy def ab silsila rek ndax buñ ko toppee day gudd bu mu ëpp kon xam naa fii lañu yemale tey bu ëllëgee ñu del siwaat ba keroog muy jeex